salaamaaleykum yéen a ngi ak Saala bu seen émission feemu fii ak feneen tey nag poulet mayo lañ leen indil gis ngeen ko am nañ suñu ginaar raxas ko ba mu set lu ñuy def mooy xorom ko poobar ko comme nu ngeen koy gisee noonu bu ko defee ma daal ci laal tuuti paprika bu ma laalee tuuti paprika ba jël sama marinade boobu nga xam dafa fatt rek lépp ngi ci ma daal di ko ciy diw voilà gis nga ko noonu bu ko defee buñ ko ci diwee waaw jaxase ko mariner ko ba partie poulet yépp am ma daal di koy jël ndànk dugal ci four bi bàyyi ko mu ñor voilà gis nga ko su génnee ci four bi ñor na doore rafet ma jël sama oignon poivron jaune rouge daal di ko cay sànni def ci tuuti moutarde duma ca yem ma laal ci tuuti mayonnaise tuuti benn cuillère ak xaaj voilà daal di defaat tuuti poobar def ci confit kaani parce que dama bëgg mu am peps laal ci tuuti moutarde de miel mu indi tem-tem ma daal di def tuuti citron mu indi acidité bi togg lépp balance la bu ko defee ma daal di ñëw yëngal ko ba mu homogène bu homogène lu may def tout simplement mooy teg papier aluminium ci suuf teg beneen papier sulfurisé pour éviter aliment bi nekk au contact de aluminium bi bu ko defee ma daal di ñëw lëmas gis nga ko cornet ko ba mu normal voilà bu ko defee ma daal di koy dugal ci four bi ñëw saaf sama som alako tey sama acekenele daal di ñëw dressé leen jëlal defar benn marinade soble bu yem mooy bi ngay gis noonu boobu noonu daal di ñëw boole ko sama poulet mayo waaye du ñàkk ma ñamal leen ko maa la ko wax bu ko defee ma daal cee coppati lu yem daal di njoos ci soble bi ñam coppatiwaat daal di leen koy ñamalaat lii lañ leen indiloon tey j'espère que li ñu indil neex na leen bu leen fàtte abonné aimer partager soo leen amee ay questions ci commentaire yi la bu leen fàtte aussi abonné ci suñu page bu bees bi yi.fm